Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal wàq bu baax di leen yëgal bis bi nga xamante ne ñun waa daayira Xidmatul Xadim ñoo koy def ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Madina yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te wéral ko muy bis bi nga xam ne at mu ne lañ koy def tombeek la samedi 3 décembre waaw ci bu waxtu 9h ci lañ koy def incha allah ñu ngi koy yëgal mbokk taalibe yëpp di ko yëgal waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yëpp ñu ngi koy yëgal bu baax a baax di ko yëgal waa daayira fulkul mashxun di ko yëgal waa daayira tajawudu shixaar di ko yëgal waa kër Serigne Salihu Touré di ko yëgal bépp kilifa ak bépp kuy dégg kàddu gi rek ak bépp jullit bu wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu ñoo ngi koy yëgal waaw kon bu ko defee ñu jox jëwriñ Abdou Dieye moom mu wax solos bis bi ñu yeggalee dal di jàll ci keneen أجابني خير باهم في خطاب كل وراء بما لغد أهتاب لواجب باخ مهل غد المبيع لنا فرقته وهو والأمر ما خاب بعت الذي ليس ينهني ولي بدلي ولي يخلده من كب ساقب إلى سواي ندى تنو بما معهم وبي يسافي لا الدهر الباب قلوب من لم يؤبني على وجل ولا يلاخنا ما راموا ولا الباب ينخاد لي كل ما رام الكرام مونا والله راخ بما لغاد أهتاب barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal wàq bu baax di leen yëgal bis bi nga xamante ne ñun waa daayira Xidmatul Xadim ñoo koy def ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Madina yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te wéral ko muy bis bi nga xam ne at mu ne lañ koy def tombeek la samedi 3 décembre waaw ci bu waxtu 9h ci lañ koy def incha allah ñu ngi koy yëgal mbokk taalibe yëpp di ko yëgal waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yëpp ñu ngi koy yëgal bu baax a baax di ko yëgal waa daayira fulkul mashxun di ko yëgal waa daayira tajawudu shixaar di ko yëgal waa kër Serigne Salihu Touré di ko yëgal bépp kilifa ak bépp kuy dégg kàddu gi rek ak bépp jullit bu wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu ñoo ngi koy yëgal waaw kon bu ko defee ñu jox jëwriñ Abdou Dieye moom mu wax solos bis bi itam sëñ maam Thierno daare sëñ maam Thierno lay incha allah ñoom ñoo ko yor bu ñu xëyee 8h ñoom ñooy jàng alquran ji ñoo ngi ci woo it bépp daara bu nekk ci Cité Lamy ñoo ngi la ciy woo bépp daara alquran bu nekk ci Cité Lamy ñoo ngi ko ciy woo di ci woo suñu mbokk taalibe yëpp waaw ngir ngeen jëf itam sëñ maam Thierno daare sëñ maam Thierno lay incha allah ñoom ñoo ko yor bu ñu xëyee 8h ñoom ñooy jàng alquran ji ñoo ngi ci woo it bépp daara bu nekk ci Cité Lamy ñoo ngi la ciy woo bépp daara alquran bu nekk ci Cité Lamy ñoo ngi ko ciy woo di ci woo suñu mbokk taalibe yëpp waaw ngir ngeen jëf samil alim min sharri shaytaan rajim bismillahi arrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen baal waq te di leen ko baal tey ñaan yàlla suñ borom boo leen jéggal ñun ñëpp jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké
di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di ñaanal sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbakke moom mi nga xamante ne ku xam xidmatul xadim xam ne kat ñu ngi bokk ci waa kër sëñ Lamine Baara kon mu nekk ndigal loo xamante ne dafa jib bàyyeekoo ci suñu sëriñ muy sëriñ Mouhamadul Lamine Baara Mbakke mooy cant nga xamante ne waa xidmatul xadim daan nañ ko amal ci at mu ne ren nag sëriñ bi jàpp ko mu dëppoog ñetti fan ci weeru décembre ci 2022 bi incha allah kon ñun waa xidmatul xadim ñu ngi ci woo mboolem daayira yi ak mboolem kilifa yi kuréel yi nag bëgg na njàng mi gën a yaatu bu baax a baax a baax bañ na ko ba programme bi dañ ko fas yéene tàmbale 8h incha allah ci suba njàngum xasida yi danañ ko tàmbale ci nuuru daayira dañ koy njëkk a yëkkati incha allah buñ ci paree bëgg nañoo boole ko kaamil alquran yi muy ànd ak moom ñu yend ak moom te it njàngum kuréel yi suba gi lay doon programme bi day daw ginnaaw jamono ji ñuy jàng alxuraan ji ñu ngi ko booleeg njàngum kuréel yi kon suba gi yëpp dañuy jàng njàngum kuréel ba timis incha allah njàngum kuréel yi kon ñu ngi ci woo mboolem kuréel yi lu ci mel ni waa daayira fulkul masoon ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci liggéey bi ak waa daayira matlabul fawzayni ñu nekk daayira bu am solo ci Sët Lamine ñu ngi leen ci woo bu baax ci njiitu sëñ Xaadim Jóob di woo daayira Sindiidi ñu ngi leen ci woo ñoom tamit ñu nekk tamit ñu am pësteef ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci bés bi jaalibatul marahib ñoom it ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax ci liggéey bi waa tawfiqul haadi ñoom it ñu ngi sàkku seen teewaay bu baax a baax ci njiite seen jëwrin sëñ Maam Balla ak sëñ jibi lay kon ñu ngi sàkkuwaat baax a baax seen teewaay ak waa daayira makaarimal axlaax ñoom it ñu ngi sàkku baax a baax seen teewaay ak fédération kër sëñ Lamine Baara Mbakke kon ñu ngi sàkku baax seen teewaay kon mboolem kuréel yi am na yuñ tuddut waaye danañ fas yéene dundal bés bi yëpp incha allah suba gi yëpp ñu jàng ko ay xasida waaye guddi gi bëgg nañ nag ñi nga xamante ne ñoo yor programme bi ci guddi gi muy rajas gi ñu jiital ci sëriñ Mamour Sougou moom moo ne ci bopp bi moom ñu ngi koy yëgal bés bi baax a baax di sàkku teewaayam ak sëriñ Xaadim Seck moom it mu nekk koo xamante ne ku jàmbaare lool ci bés bi gis na chaque année daan nañ gis taxawaayam ci bés bi kon ñu ngi ko ci woot baax a baax a baax di feddaliwaat kóllëre gi ak sëriñ Xaadim Thiam moom it fas yéene naa jooxal barkeelam ci bés boobee ak sëriñ Xabban Guèye moom it ñu ngi koy woo bu baax a baax ak sëriñ Moustapha Ñing moom it bokk na ci ñi nga xamante ne war nañoo barkeelu ci bés ba ak sëriñ Moustapha Seck muy ku ñëpp xam ku ñëpp ràññee ci wàllum njàng kon moom it dana ko fekk foofe incha allah ci le 3 bi kon ñu waajal ko bu baax a baax a baax incha allah te ñu bàyyi ci xel bu baax ndax ci ndigal lañ ci nekkee ndax ki ñu ko digal mooy kan mooy suñu sëriñ mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbakke ibnu sëñ Mbakke Madina ibnu sëñ Modou Moustapha te ku ne xam na ne yoonu murit tey bu demee ba taxaw sëñ Modou Moustapha mën na ne grâce à lui waaw kon sëñ Modou Moustapha moo ci bay waaram kon nag ci ndigal lañ ci nekkee te murit nag amul lenn lu dul ndigal kon nag bis bii ñu sëñ bi jàppal suñu defaru ak suñu tawfiix sëriñ ko mën a amee te néew na ñoo xam ne sëriñ Lamine moo leen di jàppalu cant ba nut boo ko jàppee dana xëy suba gi fi la koy fekk ba guddi gi fi la koy fekk kon néew na ñu téye ko jataay bu mel noonu kon ñun waa Xidma tamit nañ xamaat bu baax li ñu am kon ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax moom mi ñu booleeg sëñ bi kon ñu ngi daaneel foofu suñu kàddu di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen jégal cant boo xam ni ko daan amal chaque année mi waa daayira Xidmatu Xadim 306 ñu ngi si woo bépp jigéen bu nekk si Talamine di si woo suñu yaayee suñu papa yi am mbooleemu jullit ñu si woo bépp murit ak bépp jànkatu xasida ak bépp jullit bu jugee baatu laa ilaaha illallah ñu ngi ñaan ñëpp ñu defal ñu seen teewaay si bisub cant boobu ànd ko ñun wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bis boobee mi ngi am ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbakke ak ci teewaayu Imam Maodo Baal
ak teewaayu sëñ Mame Balla Niang ak bépp kilifa bu nekk ci Cité Lamy ñu ngi da ciy woo. conférence bi nag Serigne Saliou Samb moo koy def ñu ngi ciy woo tamit waa Touba Jobaas ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax ndax bis boobee ñoom ñoo koy àndeet mu jot ñu ngi ci woo ñëpp waa Trandu leen ñoo ngi leen ciy woo bépp daayira bu nekk ci kër Sëñ Lamine rek ñoo ngi la ciy woo ndax bis boobee sa bis la nga def ko ni sa bis waaw kon ni ko sëñ Abdou Dieye waxee rek programme bu yaatoo war a tàmbali 8h ci suba ba xëyaat ci 8h gi ñu ngi ciy woo bépp jullit di ñaan képp ku fa teew rek suñu borom defal la gudd fan gu ànd ak wér defal la wërsëg bu yaatu ànd ak barke defal la jaamu yàlla guñ nangu ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf.